noo ngi sant borom bi subhaanahu wa taala di ko ñaan mu dimbali nu di ko ñaan mu jéggal ñu di ko ñaan mu musal nu ci sunu ay bakken ak sunu ñaawtee fi jëf ki yàlla jubal kookaay ki jub waaye ki sànku bu ko yàlla dimbaliwul kooka mënatul a tegooti ci yoon. ñoo ngi seede ni moom rek lañ war a jaamu moom sunu boroom amul kenn kuñ ko war a bokkaaleel wala lenn luñ ko war a bokkaaleel. ñoo ngi seede ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam jaamub yàlla la waaye ndawam la lum nu yónnee. ñoo ngi ñaan yàlla yal na ko dëkkee dooti xéewal moom ak njabootam ak i saxaabaam ak ku teg sa tànk fañ tegoon seen tànk ba pencum yàlla. mbokki jullit yi ñoo ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal borom bi subhaanahu wa taala ndax ragal yàlla kat moom la yàlla dénk ña jiitu woon moom la dénk it ñi mujjee ñëw. boo demee ca suratu namli aaya fanweer ak ñeent borom bi subhaanahu wa taala nee na fa dénk nañ leen yéen ñi nga xam ni yéen boo demee suratu nisaa sax yàlla nee na fa dénk nañ leen yéen ñii di jullit ñi comme na ma dénke woon ña leen jiitu woon ahlul kitaab ya ca ñi leen jiitu woon ni ngeen ragal yàlla. mbokki jullit yi sunu réew mii ak yeneeni réew sikki sàkk amul ci ni kuy jàng histoire di nga gis ni jaar nañ fu metti door a yëg si fii ñu ëgg si tey ku jàng histoire démb di nga toll ci jamono ji ngay jàng histoire foo xam ne boo moytuwul rek seen ngooñ tuuru ndax mettiwaay gu metti woon. sunu réew yii di Afrique waaye sunu réew mii bokk ci biir réew yooya li ñu tudde njaayum jaam ak mettital ak torturé gu leen daan torturé kuy jàng histoire Afrique rawatina ak histoire Sénégal sikki sàkk amul ci ni di nga gis ay mbir yoo xam ni danga naan lii nan la mën a amee. mbokki jullit yi njaayum jaam Sénégal mucc ci ndax daanaka xaw nañoo mën a wax ni Sénégal moo nekk marché bi nga xam ni fu musaana jële ji jaam fi lañ koy indi. benn mooy marché bi ñaareel bi mooy garage bi nga xam ni jaam yin jënd ci biir Afrique li ci ëpp fii lañ leen di jële dal di leen di jaarale ci géej gi dal di leen di yóbbu. kon mbokki jullit yi loolu nga xam ni moo fi xewoon muy njaayum jaam colonisation bi nga xam ni yenn ci réew yu am doole yi ci àdduna bi ñoo ko doon coloniser réew yi nga xam ni dañoo néew doole sikki sàkk amul ci ni sunu réew mi mucc ci. bokk na nag ci li nga xam ne ay résultats yu yées la yoo xam ni mbir moomu def na ko bokk na ca mooy yii ñuy waaj a lim ba ci njëkk mooy wàllum njënd mi ak njaay mi ci jaam ya mooy colonisation bi fi jaaroon dafa ñëw lim fi fekkoon muy pas-pas bu dox diggante nit ñi ak seen borom daa ñëw dal di koy effacer daa ñëw dal di koy lëmbaaje salfaañe ko nga xam ni bi ñëwee bokk na ci li gën a rëy ci loolu indi mooy sori diggante nit ñi ak seen diine dal di indi ay lënt tasaare ko ci biir jullit ñi indi ay pas-pas yu bon tasaare ko ci biir jullit ñi ba pas-pas yooya ba suñ jonni tey jii am na yoo xam ni même ñoom buñ demee tamit am na pas-pas yu fi des ba léegi pas-pas yoo xam ne ba léegi raxas ngeen koy raxas mënagul a set. loolu nag mbokki jullit yi du bett kenn ndax ab noon fu mu dem li koy ñor mooy ñii ki nu gëm nañ fexe ban bañ koo gëm. loola boo demee ca suratul baqara aaya 200 ak fukk ak juróom-ñaar yàlla wax na ko fa yàlla nee na wala yazaaluuna yuqaatiluunakum hatta yaruddukum an diinikum in istataaw yàlla nee na noon yi du ñu deñ di xeex ak yéen di def luñ man ngir lan ngir bàyyiloo leen seen diine yéen bu fekkee ñoom mën nañ ko feek ñu ngi man bàyyiloo suñ diine ñun ñoom yàlla nee na ñoom ci loolu la ñuy nekk. yàlla ne nag képp ci yéen nag koo xam ne xool nga ba ni fi yalax sa diine ba bi la dee di ñëw di la jël si fekk na nga nekk yéefar yàlla nee na fa ulaika habitat amaluhum fi dunya wal axira ñooñu seeni jëf màbb na ci àdduna àllaaxira du leen jariñ dara. yàlla ñu nag wa ulaika ashaabu naar ñooñu ñooy waa safara hum fiha xaalidun te fa la ñuy sax mooy ki nga xam ni noon yi ñëw nañ fexe laa xoqatal ba nga bàyyi sa diine wala ñu xemmem loola leneen ba nga bàyyi sa diine dem dal di jëli leneen.
bokk na ci li nga xam ne mbokki jullit yi ñooñu muy colonialiste yi biñ fi ñëwee bàyyi nañ ko fi mooy biñ ñëwee bokk na ci seeni principe yi gënoon a rëy yu leen yëkkati mooy lii di wàllum xam-xam moom dañoo bëggoon a dox diggante nit ñi ak moom te nag am na lu bare lu ñu ci def pour réeral askan wi ba yooye it ba léegi booy xool ci ni ñuy dundee di nga gis ni am na ay résultats yu mu fi def am na ay résultats yu bare yoo xam ni def na ko fi nga xam ni ñu bari ba suñ jonni tey jii am na koo xam ni gëmul ni doomam jàng diineem jàng lislaam jàng téere bii di alquran moo koy ëppal njariñ mu dem jàngi leneen am na koo xam ni jàpp na ni doomam balaa tekki rek daa jàng li nga xam ne moo di làkku nasaraan daa jàng li nga xam ne moo di beneen langage loola bokk na ci li nga xam ni ñoom moo leen fi indi woon loola defoon nañ ko fi ba léegi sii ñees kay jéem a raxas waaye ba léegi raxas googu setagul ndax am na ñoo xam ne ba léegi ay jullit lañ te seen xol yi la ca nekk mooy jàpp nañ ne daal seen njaboot jàng leneen lu dul diine mën na leen a ëppal njariñ que jàng diine. moo tax biñ ñëwee ay université yéen fi fekkoon ci wàllu arab ci wàllu islam ay école ay daara yoo xam ni dañ koo tëj ku jàng histoire pire gii di nga xam ni lañ fa def ak lan fa yàq ak université ba fa nekkoon ni mu rëyee woon ci jamono jooje bu fekkoon daa continuer ba léegi nga xam ni dem na ba bi ñëwee pour taal si université ba pour yàqaate ko mag ña fa nekkoon bokk na ci liñ def mooy dañ ne li fi nekk ci téere yi alquran ak islam nan gaaw gas ka suul lu ko mooy buñ deful noonu ñoom bu ñëwee dinañ ko def neneen noo xam ne mooy gën a naqari ci suñuy xol ñu dugal leen na li ci ay valise dugal leen na li ci ay li nga xam ne moo di ay weñ dal di koy gas ba mu xóot dal di koy suul samp fa ëkk ba tey jii boo fa demee tey da ngay gis jeexital yooya nga xam ni moo taxoon pour rawale ko moo taxoon ñu def loolee ñu def waaye ñenn ci ñi fi nekkoon di jéem a jàngalee ko si néew ñenn ñi ñu xoqatal leen ñenn ñi ñu génn leen réew mi ñenn ñi ñu rey leen ñeneen ñi ñu fexe ba xaw a ut ay lënt yu ñu def ci boppi nit ñi ba ñooña bu ñu waxee ñu bañ leen a dégg waaye mbokk yi bokk na ci yooyu nga xam ne def nañ ko mooy ñëw nag sàcc lañ jotoon a am ñun ci ay ressources yoo xam ni fu xaalis daan génne la fu am koom daan génne la waaye li nga xam ni moo di sun alal yi ñu ñëw dal di koy ndax xam nga nit boo ko réeralee ba mu réer loo ko wax rek day yéemu ci loola waaye nit tamit boo ko xiifalee ba mu xiif loo ko jox rek ci lekk lu mu tuuti mën na laa jox lam yor moom ci ay matériel foofu lañ jaar ak ñenn na ci ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon ndax xam ngeen ni jamono jooja dem nañ ba yegg ci ñëw fekk borom kër goo xam ne mu ngi ci biir këram ñu ne ko jox nu kenn ci say njaboot ñu jox la seetu nga seetu ab seetu boo xam ni moom lañ lay jox nga xam ne boo xoolee seetu bi gis sa bopp loolu nga xam ni moom ngay xool ci seetu bi gis sa bopp ñu la ni boo ñëwee ñu jox la nga seetu te nga jox nu kenn ci say doom nga jox leen kenn ci say doom ñu jox la nga seetu boo seetoo ab diir dal leen di delloowaat séerab seetu ñu yóbbu séerab seetu loola bokk na ci li ko waral mooy dañoo réeral nit ñi ba nit ñi réer ñu door a indi loolu waaye dem nañ ba yegg ci di jox nit kaasu sàngara ni ko boo fekkee da ngaa bëgg ñu jox la kaasu sàngara da nga ñuy jox benn doom boo bëggee ñu jox la ñaari kaas jox nu ñaari doom nga xam ne yow sa njaboot ak bopp ngay jël di joxe pour ñu jox la kaasu sàngara nga naan ko sikki sàkk amul ci ni mbokk jullit yi ci noonu jaare nañ ci ba yóbbu lu bare biñ demee nag ba jëmmi jamono yematun ci di def loolu mais dañuy ñëw di forcer ni buñ bëggee dañuy ñëw jël dal di yóbbu kin jël yóbbu da koy def jàmm mbokk jullit yi bokk na ci yi nga xam ne def nañ ko mooy ñëw dal di nag xàjjatle li nga xam ne moo di famille yi xàjjatle li nga xam ne mooy diggante dëkk yi indi ay frontière foo xam ne benn dëkk la woon ñu ne tey ñiiw ak seen dëkk ñeew ak seen dëkk su ko defee bu boobaa ñooñu dañuy commencé nag di xiiroo ko ngaa yoo te xam ngeen ni xeex fu mu am ñooñu dañuy néew doole ñooñu dañuy néew doole comme ni ko yàlla waxee fa tazhaba riihukum loolu bokk na ci li nga xam ni andi nañ ko mooy giir gii bokkut ak giir gee ñii moom ñooy gën ñee wala dëkk bii mooy gën dëkk yee wala dëkk bii fii la yem te mu nekkoon benn dëkk ñu ñëw def ko ñaari dëkk xam ngeen ni ku ñëw tey Afrique di nga gis ay dëkk yoo xam ni démb ak barki démb booy jàng téere yu njëkk ya daanaka amul benn téere booy fekk ñu la ciy wax par exemple tey ñu la ciy wax boo musaana dégg Mali gën naa yaatu ak Mali tey jii nii boo musaana dégg bu njëkk ci téere yu njëkk ya nga dégg ñu wax Soudan gën naa yaatu lool ak Soudan gi ñuy tudd tey jii nii loolu yëpp ñoom ñoo ko def
ñoo ñëw daal di indi ay frontières yoo xam ni foo xam ni frontière nekku fa woon ñu daal di fay rëdd frontière ndax bu ñuy xisee dem ñii xis dem bu boobaa dañuy nekk ñi nga xam ni dañuy am doole pour mën leen a noggatu. ba tey jii bu ngeen seetloo biir Afrique bari na ay réew yoo xam ne ñoo ngi xeex ak ñoo xam ne dañuy xeex ñi dañoo bëgg am seen indépendance ay dëkk yu nekk ci menn réew di xeex ñi dañoo bëgg am suñu indépendance te ginnaaw bees defee ay gëstu da ngay gis ni résultat bi mooy am na ñu nekk ci biti di jox ñii ay armes di leen déey pour ñu xeex pour am seen indépendance ndax bu xeex xesee am buñ fa ñëwee dugg ci biir ni dañuy àtte fekk àtte taxu leen a jóg waaye am na lu ñu bëgg jël dal di cay teg loxo loola mbokki jullit yi kenn nag tablewu ko léegi daa dem ba leer naññ àdduna bépp teg ci seen bët mbokki jullit yi tey jii àjjuma tey bii yemook 4 avril 2025 tey la ñuy feetu sunu 65e anniversaire li nga xam ne moo di indépendance su Sénégal depuis 1960 ba tey jii di li nga xam ne mooy 4 avril 2025 am na juróom benn fukki at ak juróom yoo xam ni moo dox ci diggante bi nu amee suñu indépendance ak léegi mbokki jullit yi nag bis boobee ñu amee woon suñu indépendance nekkul bis bu ndaw déedéet ndax bis la boo xam ni am na ay buum yu nekkoon ci sunu baati maam keroog la dagg waaye loolu nag boo ko déggee da ngay xam ne nag bari na deret yu tuuru loola door a am bari na ay bakken yu daanu loola door a am bari na beñ goo xam ni aw nit beñ nan ko loola door a am loola jékki-jékkiwul rek am mbokki jullit yi kon tey bu ñëwee kon bay fàttaliku loola sikki sàkk amul ci nii war na noo ñaan borom bi subhaanahu wa taala nag ginnaaw buñ ko santee mu dal di yàggal li nga xam ni moo di jàmm ci suñ biir réew mi waaye mbokki jullit yi boo xamante ni ñoo ngi feete it sunu indépendance ku nekk ci ñun war ngaa laaj sa bopp ne tubaab bi day dem na comme niñ koy waxe tubaab bi dafa dem bàyyi woon fi ay nenam yoo xam ni nen ya ba léegi sii am na yu toj tubaab bi bi mu xamee ni day dem day génn réew mi dem daa nen bàyyi fi nen yooyu jamono ju nekk da ngay gis nen boo xam ni toj na ñoom ñoo demoon waaye dañ fee bàyyi woon nen bi nen bay door a toj di nga gis ay jëf yoo xam ni dalay leer ni lii ca jeexintalu li nga xam ni moo di loola moom la waaye mbokki jullit yi bu fekkee tubaab bi daa ñëwoon coloniser nu ñun ku nekk laajal sa bopp yow sew sa jëmmi bopp yow mbaa mucc nga ci li nga xam ne moo di ak njaam ndax nag mbokk yi njaam gi nga xam ni moom la tubaab yi doon jàppe sunu maam yi loola ak njaam la d'accord waaye ba am na njaam gu ko gën a yées gu ko gën a bon gu ko gën a salte mooy nit ki nekk jaamub bakkenam wala mu nekk jaamub seytaane wala mu nekk jaamub keneen koo xam ni mbindeef la comme moom te du yëg ni moom ab jaam la ndax ki nekk ab jaam ba pare dal di yëg ni man ab jaam la kooku sikki sàkk amul ci day def ay effort pour jéem a génn si njaam googee moo xam doole la ciy génne moo xam day jënd boppam moo xam day laaxaan moo xam waaye li gën a bon ci ak njaam mooy nekk ab jaam te yëgoo ni man ab jaam la mbokki jullit yi ki nga xam ni tey jàpp na ni mënta dund mukk dund goo xam ni dund gu aw yoon la lu dul ni day dem ci xarxa fuufa day dem ci jabar day dem ci nàngam sàngam bu demul ci yooyu mënta am jàmm mënta dund gu baax sikki sàkk amul ci ni kooku ak njaamam moo gën a yées njaam gële na la gu njëkk ga yemunu sax nag ndax kooku jaamub bakkenam la jaamub seytaane la waaye jaamub li nga xam ni moo di lan moo di jibar yi lay nekk bis bu nekk dañ koy awantoo di ko paasantoo saa boo yëgee ni man mii bu ma takkul ak ndomb du ma nekk man mii bu ma takkul ay téere du ma nekk man mii bu ma takkul ay gallañ du ma nekk bu ma takkul ay xarxafuufa du ma nekk bu ma takkul li nga xam ni moo di ay petaaw weñ gu ñuul nangam sàngam du ma nekk wallahi sax njaam moo gën a yées njaamu sunu maam yële yéemoo leen sax nag ndax yow jàpp nga ni yàlla mënulaa sàmm jàpp nga ni yàlla mënuluma dara jàpp nga ni bu ma xëyee sax te sama buntu kër bii wala sama buntu bitig bii sottiwu ma ci am ndox sama ponoy oto yi sottiwu ma ci am ndox du ma dem ci jàmm du ma ñëw ci jàmm saa boo jàppee ni amul keneen koo xam ne bu ma ko wékkul sama bopp nga gis koo xam ne day xëy dem ci sele bi yoon toj fa ay nen yenn saa yi nga dégg koo xam ne sax nee na dem naa ci sama parcelle ba fekk naa fa ñu def fa ay yëf yëfaan dem naa ci sama kër ga fekk naa fa ñu def fa ay yëf yëfaan dem naa ci sama tool ba fekk naa fa ñu def fa ay yëf yëfaan mbokk mi ñi nga xam ni ñoo gëm yooyu nañ gëm ni
buñ génnee ci njaamuk tubaab bi tamit génn nu ci njaamuk seytaane te sikki sàkk amul ci ni jaamu seytaane mooy li gën a yées ci jaamu yoo xam ni moom la ñuy jaamu. kon yow il faut nga am indépendance ci sa jëmm, il faut nga am indépendance ci sa pas-pas, nga xam ni man li may fas yàllaa ma koy fasloo, li may gëm yàllaa ma koy gëmloo, moom laay déglu ci sama diine, moom laay déglu ci sama pas-pas, moom laay déglu ci samay jaamu yàlla, moom laay déglu ci mboolem yoo xam ni moom laay comporté woo. bu ko defee nag yow da ngay nekk gor ci sa jëmmi bopp ba pare door a wax ni Sénégal nekk nañu ay gor léegi ñoom ci seeni jëmm. waaye bu dul loolu Sénégal bu ñu nekkee ay gor ci seenam réewam bopp, ñi ni jiite d'accord ay nit ñu ñuul lan comme ñun, ñi nu jiite ñoom soow mi ñu nàmp ñoom soow moomu lañ nàmp, ñi nu jiite nekkuñu ay tubaab yu jóge fële, alhamdulillahi rabbil alamin. waaye nag ñun ci suñu jëmmi bopp ñun ñooy ñan? ñoom bu fekkentee ni pere nañ pour taxawuñu ci wàll yu baree bari ku nekk ci ñun fexeel ba taxawu yawit sa bopp. waaye mbokk mi bu fekkentee ni ba léegi mën a goo am yow liberté téye sa bopp ci ñàkk mooy yàlla, ci ñàkk man sa bakken, ci ñàkk jaamu yàlla ni mu ware, ci ñàkk respecté ay julli, ci ñàkk wéetal sa borom subhanahu wa taala, xamal ni ba léegi yow nekk goo gor. bu Sénégal réew mi ci boppam moom bu nekkee gor tamit yow nekk goo gor. waaye niñ ko waxee ki gën a yées moom nga nekk yow ab jaamam te mooy seytaane. yal nañu yàlla musal ci moom. kon mbokk yi bala ñuy wax ni réew mi am na indépendance ku nekk ci ñun laajal sa bopp ndax yow am nga indépendance, ndax yow nekk nga gor, ndax yow ci sa jëm bopp amul keneen koo xam ne wékku nga ci moom. sa jëmm ji jël ko nga ni kenn rek laa koy wékk mooy sama borom subhanahu wa taala. du ma takk, du ma suul, du ma sangu ci yoo xam ni yu baaxul la, du ma nangam sàngam yooyu noonu yépp nga xam ni mbiri njibar la xar-xa fuufa ak yu demee noona du ma ko jige, du ma ko laale. loola saa boo ko jëlee xamal ni borom bi subhanahu wa taala kontaan na ci yow. waaye bu dul loolu xamal ni yow bu ñëpp dee wax am nañ indépendance tamit yow amoo indépendance. yal nañu borom bi subhanahu wa taala dimbali ba ñu mën a xam dëgg mooy kan. yal nañu yàlla dimbali ba jamono ji nga xamante ni ñoo ngi feetu sunu indépendance su réew fekk ñu nit ñun ñëpp ñoo ngi feetu sunu indépendance su pas-pas, nga xam ni kenn du addu kalpe sunu pas-pas, kenn du ko nangu. du wax ju neexee tax nit nangu ko, du xaalis bu bëree tax nit nangu ko, du xiifal nooyu tax nit nangu ko, du di ñu menacer mooy tax nit nangu ko, du di ñu napp mooy tax nit nangu ko. ab jullit day nekk ku dëgër ci pas-pasam, ab jullit day nekk ku dëgër ci ay xalaatam, ab jullit day nekk ku am indépendance ci ay xalaatam. nga xam ni xel la ni àdduna ak li ci biir buñ la doon wax naan laa kaay takk lii, kaay suul lii, kaay jël lii, lu ko may sa bakkan bi day wadd. wallahi al azim sa bakkan bi wadd nga dajeeg yàlla ci pas-pas bu wér moo gën ngay jëli loola. boo dajee woon ak nit mu lay napp dem sax ba sa yaram wi lépp neewi mu leer la ni ci dee laa jëm, ñu la ni boo takkulee doo wér, faatul dajeeg yàlla ci pas-pas bu wér moo gën ngay takkalee di am merum yàlla. bis boo dajeeg yàlla di nga xam ni yonent asalaam nee na ki gën a neex leeg dund ci kaw suuf, ki gënoon a ëppale alal, gën a neex leeg dund, gën a nekk ci dal, gën a nekk sécurité ci kaw suuf, nee na yàlla sóob bu njëkk ba mu koy sóob ci jahannam dañ koy sóob génnewaat ko ni ko loo amoon ci àdduna mu ni wallahi musuma faa am lenn lu neex, fàtte na lu neex la. waaye nee na ki gën a sonn ëppalee nattu, gënoon a mettile àdduna, gën fee mettile feebar, gën fee mettile ni mu deewee, nee na bis bu duggee àjjana première njéego buñ ko nee ndax mos nga amam nattu àdduna danaan mosuma amam nattu àdduna. kon mbokk yi lu àdduna naqari lu wërsëg wi yéex lu bunt yi tëju loo liggéey mel ni sa yëf yi day dem mel ni bunt yi ubbeekuwul, xamal ni mbokk yi fekk yàllaa ngi lay may wér ak liggéey, fekk yàllaa ngi lay bàyyi ci kaw suuf, boo xoolee sa càmmoñ di nga gis koo tene, boo xoolee sa ndijoor di nga gis koo tene. ñoo xam ni jullit lenn lay manqué mu metti ko mooy pas-pasam. saa boo ñànkee sa pas-pas xamal ni moom ñàkk nga. waaye leneen loo mën di ñàkk te dese sa pas-pas amal xel mu dal ni borom bi subhanahu wa taala li mu yor mën naa ñëw saa su ne, mën naa ñëw waxtu wu ne, te nag am na yoo xam ni mujj ko moo gën njëkki ko. yal nañu borom bi subhanahu wa taala doole taxaw lépp luñ mën di ñàkk ci suñ àdduna yal ba ci suñ pas-pas bokk, lépp luñ mën di am ci àdduna yal na nekk loo xam ne dañuy jëriñ ci àdduna jëriñ ñu ëllëg yawmal qiyaam. mbokki jullit yi yal na yonent bi salaam gën a rëy ci sunuy xol ginnaaw borom bi subhanahu wa taala. yal nañu borom bi subhanahu wa taala dundal ci pas-pas yu wér, faat nu ci pas-pas yu wér, dekkal ñu ca pas-pas yu wér yooyee àtt nu ci dugal nu si jannaatun tajri min tahtiha al-anhar. mbokki jullit yi Sénégal a ngi di feetu fête d'indépendance, yal na yàlla subhanahu wa taala dogal ñu yàgg kaa feete
yal na yàlla dogal at mu jot Sénégal gën a jëm kanam. yàlla subhaanahu wa taala sàmmal ñu sunu njiiti réew ba mbooleem projet yi nu am ak naal yi nu am yàlla defal leen ci lu kawe seen njort. yal na yàlla dogal seen conseil yay nekk ci seen wet nekk ñu ragal yàlla ñoo xam ni buñ leen di digal yàlla lan cay xool buñ leen di tere yàlla lan cay xool. yal na yàlla subhaanahu wa taala dogal diine ji gis boppam ci ñi nga xam ne ñoo jiite suñu réew mi. ginnaaw boo xamante ni ñoo ngi ñaanal ñoo ñu jiite suñu réew ñoo ngi ñaanal mbooleem ñoo xam ni am nañ ay ndomb tànk ci suñu réew rawatina ak jàmbaar yi nga xam ni saa bu ñu tëddee ci biir réew mi ñun di nelaw ñoom ñoo nga ca frontière ya di nu sàmmal suñu sécurité saa bu ñu nekkee ñun sax di feetu ñoom talu ñoo feetu ñoo ngi ca frontière ya di nu sàmmal suñu réew ñooñu it yal na yàlla dooleel leen yàlla sàmm leen fa ñu nekk waaye yàlla jàggal jàmm ci sunum réew mbooleem li nga xam ni mooy doxal sunum réew yal na yàlla ommat ña gën yàlla teg ko ci seeni loxo rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada allahumma salli wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta wa barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahim fi العالمين إنك حميد مجيد قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله